HK TV, la télévision islamique suñu diine mooy suñu yitte. ma wax la kuy saa waaji xanaa Serigne Mor Diagne xanaa Serigne Mor Diagne mi mat alaaji duglu leen man ma bakkati mbër Serigne Mor Diagne dalaa di way yàlla moo ma ka natoo Serigne Mor yaay abuuri jaal diglu leen ma bakkati mbër Serigne Mor Diagne dalaa di way yàlla moo ma ka natoo Serigne Mor yaay abuuri jaal diglu leen ma bakkati mbër Serigne Mor Diagne dalaa di way yàlla moo ma ka natoo. ànd ak Serigne Saliou Seye mooy jëriñu Thilmakha moo nekk ci daara ji jiite daara ji ak liggéey bi Serigne Saliou mel na ne yow la gaa yi fekk ci liggéeyu Serigne Touba bi day wax gaa yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen baalu àq di ñaan suñu borom boole ñu jéggal waaw di am mbégte bu baax ci li nga xam ne wuy si nañu ci muy liggéeyu Serigne Touba te ku nekk am ci wàll suñu borom def ñu féetale ñu ci daara ji yàlla defit ñu jubloo yaatal ba taxawal fi lu mel ni tey muy liggéeyu Serigne Touba ñu ko suñu jëriñ ji waxe sànq liggéey bi tawfeex la lool am nañ ci lu kaw njort wax dëgg yàlla waaw ndax yaakaar naa buñ xëyeeg léegi buñ fi amee lu toll nii ci waaw yi loolu tawfeex la waaw macha allah liggéeykaay yi moom bari na lool sant baax di ñaan suñu borom mu defal ñu ñuy yàggale ci jàmm ba di ko yoti sëriñ bi barkeb alxuraan daal kàddu yi du mën a bari ndax yaakaar naa li matal leeral nañ ko kon nag dañuy ñaan suñu borom defal ñu àggale ci jàmm waaye lii am nañ ci xel mu daal am nañ ci rafet njort waaw jàpp nañ ne daal incha allah danañ ci am di koy njort ñu jégalu bu baax waaleykum salaam wa rahmatullah. jërëjëf Serigne Saliou balaa ngaa dem kàddu yi am na solo lool mel ni na ñun buñ jiyoo ba des yow da nga toog xaaju ba ñëw wala da nga ñëwaat di saytu jur gi ci mel noonu wala na fi toogee daal. ndax incha allah dañ koy saytu comme ni ñuy saytoo tool yi rek dañ koy saytu buñ ci amee ndigal di ñëw di ci nekk ba ñu woote ko buñ ko wootee fekk ñu ci ñaan teeg dong yi nekk ci rek bu ñu wootee fu ñu am rek ñu tàmbale foofu ànd ko mbooloo bu ëllëgee foofu ñu am it ñu tàmbale foofu ba keroog ñu koy wootaat daal dafa nekkul suñu mbir ñun képp ndax liggéey Serigne Touba te liggéey Serigne Touba ñëpp ci lañu bokk waaw loolu moom noonu la ci fas yéene dox incha allah. incha allah jërëjëf macha allah am na solo kon mel na ne kon tool yi bu ñu ko jiwee ba noppi duñ ko wàcc ci nii am na jëriñ yoo xam ne moo koy wax gardi di ko saytu ndax jur gi mel noonu muy Serigne Saliou Seye kon jërëjëf macha allah ci taxawaay yi kàddu yi am na solo lool Serigne Saliou jërëjëf. ba ma ñëw nga na ma may sa lantinoor Serigne Mor Diagne danaa la way lu toll. waaw kii ñu taxawal nag mooy soxna Faty Gueye doon taalibe Serigne Amar Diagne doon soppeeb Serigne Mor Diagne macha allah moom lañ fas yéene jox kàddu gi rek mu yëkkati ci ay kàddu wax li nga xam ne moom la xam si liggéey bi kon soxna Faty Gueye bisimilah si HK TV. asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp rek di sant yàlla nag di sant Serigne Touba di sant Serigne Amar Diagne Serigne Mor Diagne suñu xalifa suñu wasila di suñu baay di suñu lépp di sant Serigne Mor Diagne moom Serigne Touba di ko xamal ne may nañ lu amul fenn ndax lii dara gënu koo neex kaay ñu bokk liggéeyal Serigne Touba moom ku la bëgg rek moo la koy wax di ko ñaanal rek fan wu gudd ànd ak wér fu mu bëgg a àgg yàlla na fa àgg ci barke Seexal Xadiim di sant yàlla nag li ñu defal nag man mën naa ne la waajur yi moom am sax defaluñ ko ndax dara gën a neex jël sa njaboot gépp jàngal leen te dara du ca dara man maa ngi sant Serigne Mor Diagne ba ca kanam suñu borom di ko ñaanal rek fu mu bëgg a yegg yàlla na fa yegg ci barke Serigne Touba di sant rek nag. ñëw ci yërmaane ji borom bi di sellal xëy danga sellit ci tool bi sëñ Mbaye noo gisee liggéey bi. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah
mbokki SK TV Daara Alimul Xabir ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara di leen dalal fii ci tool yi Thilmakha muy tool yoo xamante ne si nii dellusiwaat nañ fi ñëwee woon doon ko rocc ñëw fi nag tey jii di ko ji noonu lañ ko waxante woon ak yéen su yàlla dimbale ba ndox mi tooy ñu amee ñeenti fan tombeek àllarba ñëw fi kon nag ñëw nañ fi ànd feek mbooloo mu bari koo fi gis rek nag dafa walanteeru ñëw joxe boppam joxe matériel am ñëw fekk sëñ bi indi fi tonub gerte muy fukki bërigo yoo xamante ne si ni ànd naag li mu war a àndal lépp ci wàllu poudre ak lépp lu ko mën a sàmm ñu ñëw macha allah bi ñu tàmbalee 8 heures tàmbale fekk na machine yi di dox boobu ba tey ñu ngi suul kemb gi alhamdulilahi rabbil alamin ni ji mi jaar na yoon yaakaar naa kii caméra dana leen ko woon macha allah tase yi bëriwut ak li fas yi di bëri wax dëgg yàlla am nañ yaakaar ne balaa une heure gerte yi moom dana jeex takk bañ dugg ci ñebe ji ndax dañoo bëggoon it lu toll noonu ci ñebe it ñu sol ko bu ko defee it macha allah bu nu yàlla dimbalee it bañ amaat fukki fan ak juróom ñu dellusiwaat soog koo ñoŋarti liggéey bi daal alhamdulilah rabbil alamin ci biñ tàmbalee léegi lépp jaar na yoon kon ñu ngi ciy santaat yàlla di leen fàttaliwaat rek ne liggéeyu Serigne Touba la boo xamante ne si nii ni ko Serigne bi bëggee mooy lépp lu fi ñor ñu defal ko ba mu yàlla ñu asakal ko ñu dem yër ko Serigne Touba kon nag liggéey la boo xamante ne si nii du tooli kenn ndax mu ne su ko askanal Serigne Mor mu ne su ko askanal Serigne Amar waaye mu ne su ko askanal waa Njaañ kese ndax ñi nga xam ne ñooy ay dëkk yi wër Njaañ rawatina waa Thilmakha ji nga xam ne moom yëf yi seen mbira ñoom it kenn gënu leen fee bari ak lu mel ne waa Këb di Diop Kër Saanu Kër Amadou Yàlla ba Kër gi Jaw mboolem gox yi wër Njaañ daal yabal nañ fi ay ndaw kon ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaan yàlla ko yàlla àggale wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu yàlla moo ma kanatoo Serigne Mor yaay aburi jaal bi maa ngi nuyuwaat ñëpp di ziarwaat ñëpp di wax ne 3 personnes yi ngeen xam ne moom ngeen gis ñu taxaw fi mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ëmb yaay Fall Serigne Mor Diagne Xaadimul Xaadim yi ñu ràññee ci soxna Diarra Diaw ak soxna May Gueye ak ki nga taxaw am ne moom moo fi teewal SK TV muy soxna Sini Sey yaay Fall Serigne Mor Diagne ki ne àndal nag ci kaddu gi muy yaay Fall Serigne Mor Diagne di soxna Maam Diarra Diaw moom lañ fas yéene jox kaddu gi mu wax ñu li nga xam ne moom la xam ci liggéey Sëñ Bamba bi nga xam ne ci lañ nekkoon ci soo ba léegi mu nekk nag jëwriñu yaay Fall yi mën nañ ne kon soxna Diarra bisimilah ci kaddu gi. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa SK TV ginnaaw ba nu sant yàlla sunu borom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant sunu yaakaaru tey ak ëllëg muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di ñaanal Serigne Mountakha Bachir mu yàgg fi loolu ak mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp di ñaanal tamit sunu Serigne sunu soppe sunu yaakaaru tey ak ëllëg Serigne Mor Diagne moom Xaadimul Xaadim di ko ñaanal bu baax yàlla saa borom guddal fan wi wéral cër yi ba naalam ci liggéeyu Cheikhul Xaadim bi yëpp mu am ci lu kawe njottam ànd koog njabootu maam Jaga Fatim Diagne yëpp ànd koog doomu Diagne ànd koog jaalibatu rawatina yaay Fall yi nga xam ne ñoo nekk si ginnaawam ñun nag ñoo fi teewaloon yaay Fall yi ànd feek suñu jëwriñ soxna Sini Sey moo xam ne moo nekk suñu jëwriñ ci kuréelu yaay Fall gi ak soxna May Gueye mi waaw ñuy sant bu baax a baax nag ki ñu àndal muy Serigne Mor Diagne moom Xaadimul Xaadim ndax tey boo gisee ñu ngi nii ci pàkkub Serigne Touba muy tooli Serigne Touba yi nga xam ne moo nekk fii ci Thilmakha tey ñu ñëwoon fi di ko gisi ñëwoon nañ fi ca ginnaaw temps yi ca ginnaaw doon ko ruuj si di ñaan yàlla saa borom yàlla nañu fi bàyyi ba ni ñu ko ruuje woon jiwee ko ñu ñëw bay ko ba lépp àgg rek ñu jébbal ko Serigne Touba di waajalaat déwén di ñaan bu baax a baax ci barke pàkk bu sell bi ñu taxaw muy toolu Serigne Touba yi yàlla na yaay Fallu Serigne Mor Diagne ji dëgër lool dem ba ñu àgg foo xam ne séntuñu ko fa woon yàlla guddal fan yi wéeral cër yi nii ñu ànde daal yàlla bu mu tax benn yoon di ñaanal Serigne Mor Diagne moom Xaadimul Xaadim lool moom tamit mu yàgg fi ndax lu mu fi gën a yàgg rek Diagne naar muy gën a neex ndax lii moom duñu wax c'est la première fois ñu koy dégg waaye c'est la première fois ñu koy gis fii nga xam ne mooy ci tundu Njaañ ndax kenn ku nekk boo xëyee yaa ngi ci say tool waaye moom dafa bàyyi léppam jël léppam jébbal Serigne Touba comme ni mu koy waxee bis bu yàlla sàkk nee na man sama lépp dama koo bàyyi ak Serigne Touba jël sama bopp nag bàyyi kook Serigne Touba nga xam ne loolu jafete ñu koy def te wax dëgg fa yàlla lii muy am lii yëpp su ko doon def ca këram gee wala daaraam gee kon danañ ko séntu foo xamante ne fu mucc ayib la waaye nag moom léppam Serigne Touba la Diagne naar yàlla na Serigne Touba fegal ko léppam guddal fan wi wéral cër yi ba naar yeeg lépp rek àgg ñu yàgg koo ànd ak moom yàgg ànd ak suñu jëriñ yu baax yi nga xamante ne si ñoo nekk suñu ginnaaw ku ci mel ne Cheikh Bassirou Sey Serigne Amar Wade ñoom ñëpp rek
yàlla nañ fi yàgg lool te wér asalaamaaleykum. jërëjëf Serigne Mor Diagne mooy bokk ci jëwriñ yi. sëñ Xaadim noo ko si liggéey bi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi sant ñëpp di baalu àq ñëpp tey baal àq ñëpp. liggéey bi moom niñ ko gisee mooy ban koy tàmbali ruuj manam demee woon. parce que boobu moo feeñaat ci nji mi. ndax boo dee seetlu ñëpp ñi ñëw fii kenn ku ne tey am ngay tool yoo xam si taw na ba tooy. soit war ngaa ji gerte wala nga ji sëb wala nga war a am loo war a defi. waaye nag sëñ Tuubaa moom. amul tànk ginnaaw tànk kanam la am. te lu fi waay jëfit sa bopp nga ko defal. ndax yàlla moom moo ne képp ku def benn bu baax. fay la fukk. te fukk yooyu ni nga ko mën a amee mooy liggéeyal ku baax yéen jàng ngeen ko boo demee ci neex ju dégg nga sëñ Tuubaa nga ko cay wax. liggéeyal waaju baax. ak ci bépp aaju ak ci bépp fànn. te jamono ji toll na foo xam ne si ci lii rek nga mën a egge ca yàlla. ndax ñëpp a ngi julli ñëpp a ngi woor waaye am ngërëmal waaju baax. ndax tey sëñ Amar sax boo dee xool jàpp na machine. sëñ Jaga jàpp na machine. kon day wane ne. ñooñu ñi ngi wanewaat aw yoon. te mënoon nañoo ñëw toog. mais defuñu ko. tey kenn ku ne. bàyyi sa yitte yooyu yëpp ñoom ñëpp ñu ñëw fii ni ñuy taxawoo waa Njaañ noonu lañ ñëwee taxawoo ko tool yi kon liñ ciy séentu yàlla nañ ci daje ngërëmal Serigne Touba sëñ Mor mi jiite liggéey bi it liñ naan maanaam ñaan du doy waaye lu ko waaye ñaanal doyut liñ koy ñaanal nag mooy mucc ndax bu fi yàggee lool njariñal waa Njaañ la njariñal képp ku ko bëgg la ndax wane naw yoon yow mii may waxal nga téye micro bi jaar nga ci ñun am nga loo fa jëlee loo am si tey koñ ba nga nekk yaa fa yub sëriñ jàngalekatub alquran amut ku ko féete kaw innahu la quranun karimun fi kitabin maknunin laa yamassuhu illa al mutahharun macha allah te suñ borom li mu wax lépp ci alquran la ko wax inna allaha astara minal yàlla li mu wax lépp waxu ko ci beneen téere ci alquran rek la ko wax moo tax bi mu ñëwee dane laa rayba déet benn sikk fii hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil xaybi wa yuqimuna salaata moo tax yàlla parfois fu mu tuddi julli rek tudd asaka kon lii ci asaka la bokk mooy lan mooy buñ ko bayoon ba pare tey ñen koy yoti ñooy ñan ñuy jàng alxuraan ndax sëñ Saaliwu tey lim rawe ñëpp mooy jàngale te moom donc sëñ Touba juru ko waaye daa ñëw fekk la sëñ Touba gën a fonk mu teeku yaa gëm Bamba yaa taaru yaa tabe te gëm yonen ba jaaraama Sëriñ Mor Diagne yow yaa gëm Bamba maa ngi nuyu ñëpp waat di ziare waat ñëpp di wax ne ki ñu toogal mooy sunu yaay Say Gueye doon sunu jëwriñ doon sunu lépp macha allah di ko jox rek mu wax li nga xam ne moom la am liggéey suñu Bamba mi nga xam ne si la nekk ci suba ba léegi kon bisimilah yaa Say Gueye ci kàddu gi. asalaamaaleykum ñoo ngi leen di nuyu yéen waa SK TV te di leen sant tey nuyu mbokki jullit yi fi teew yëpp di waa kër Serigne Touba Mbacké di nuyu Serigne Mor Diagne ak waay juróom ya mu àndal di nuyu sëñ Amsatou Mbacké mi mu àndal liggéey bii mi nga xamante ne bii moom benn lañu di waa kër Serigne Touba Mbacké di sant nag képp ki fi teew rek ci liggéeyu Serigne Touba bi xam ne noonu sunu xol sedd na guy sunu xol dafa sedd guy ndax Serigne Mor Diagne day la ma waxoon keroog rek Serigne Touba rek a ko ñor te fas yéene na ni day fas yéene naa liggéeyal Serigne Touba te bëggul a dem bàyyi kenn moo tax mu sant nu lii waaye dañuy ñaan ci yàlla lii daal yàlla nanu koy def di ko def ba sunuy seet dese ko ci barkeb Serigne Touba Mbacké sunu xol sedd na guy liggéeyub Serigne Touba Mbacké moom ku ca nekk sa xol day sedd guy rek ndax moom rek moo fi nekk. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen baal wax baal nañ xaq ñëpp yal na yàlla boole jëggal di wax ne sunu bisu tey bii amuñu lenn luñ ko mën di dendaleel di ko nirale ndax dafay liggéeyub Sëñ Tuubaa te liggéeyal Sëñ Tuubaa damay wax ne amul lenn lu mel ne moom ci kaw suuf loo xam ne mel nga ne moom kon nag nuy sant Serigne Mor mi nga xam ne moom itam gannaaw yàlla mooy sabab si moo ko woote ba lii am di santit Xaadim Jóob mi nga xam ne gannaaw yàlla moo ko ci jàppale ba barab bi mën a am bañ di fi daje nii delluwaat ci Serigne Mor nag di ko sant ndax
woote gi mu ko woote lépp lu amul morom la ndax koo xam ne boo wootee ñu wuyu la boo laajee ñu jox la boo liggéeyloo ñu liggéey wax da cay baax ndax bu jotee ci yow rek bu boobaa noppi yàq la te ñi nga xam ne yàlla dogal nañ ñu ñëw ñëpp ñu am yéene liggéey Sëñ Tuubaa lañ moo waral boo wootee ñu wuyu si la boo laajee ñu jox la boo liggéeyloo ñu liggéey kon noo ngi ko ci sant bu baax di ko gërëm te di ko ñaanal yàlla nañ ci dëppoo ak ngërëmal Sëriñ Tuubaa waaye bii lépp nu mu war a mel yàlla na sama borom yàlla defal na ko ci defal na ci ay ngëneel ba liñ ci yéene nu am ko ci nuy ñaanit at mu jot yàlla nay gën a yokku yàlla nay gën a jëm kanam ndax kat dañuy xam ne lii sunuy waajur yi fi nekkoon ci ñoom nii lañ fi nekkee woon di liggéeyal Sëñ Tuubaa daan sëñ Mbay daan liggéey dafa bu dee ci dugub ji mu def yaari saq mii saq mu jox ko njaboot gi dundale leen ko mii saq mu it ko sëriñ bi bokkul ak addiya ji dara bokkut ak bu sëñ bi wootee wala mu soxla mu ne ca kon kooku daanaka féeteeg sëñ bi rek la léppam di sëriñ bi kon nag loolee képp ku ko yeesal dañ lay ameel ak cant ameel na ngërëm daana ci nekk waaye nag bi liggéey jumaa ji matee ba léegi daanaka rek dafa nekk diggante boo xam ne dara yëngatu ci woon kon nag lii yeesalaat gi dañ ciy sant du ci bëgg lool di santit ñi nga xam ne nii buñ leen wooyee ñu wuy si buñ leen laajee ñu joxe buñ leen liggéeyloo ñu liggéey waaw yal na yàlla boole dimbali yal na yàlla boole taxawu yal na yàlla àggale suñu yéene yal nañ ci dëppoo ngërëmal Sëriñ Tuubaa jaay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf ak kay jërëjëf al Muxtaar Sëriñ Njaga al imam moo doon yëkkati kaddu yu am solo yooyu mel ni mi ngi toog di si kàppare ak Baye Serigne Mor ak Baye Mor Tari Sarr ak suñu sàmm ñu ngi leen di siyaare ak Serigne suñu Baye Mor Samb ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax mel ne liggéey Sëriñ Tuubaa moom amul ndaw amul mag buñ si rek gis mag ñi ñun ndaw ñu dañoo war a jaaju soññiwaat bu baax a baax xam naa Baye Mor du mën a ñàkk nga sànni ci kàddu. yal na yàlla guddal saw fan ndax liggéey loo gënu ci Sëriñ Tuubaa te liggéey Sëriñ Tuubaa dafa am njëriñ lool ndax guddi àjjana yooyu bu sañoon dugg ci tey lii rek mënu ci mën a dugal lu ne noo koy def waaye nag bii xëy liggéey Sëriñ Tuubaa daw ñax am na ñoo xam ne ba ñu xëyee jee fajar lañ demoon seen bopp lañ nekk bàq bi tooy na waaye gis ñu yooyu ñi nga bàq bi tooy na waaye gisoo ko Sëriñ Tuubaa xëy ak ku la nangul te buntu boobee yéen a ngi jaar dugg kon yàlla na suñu borom ba boole nu rumm nu dugal nu ci buntam boobu yi nga xam ne ku ci jaar dem àjjana mooy nangoo joxe sa bopp ci saw ñaq nangoo joxe sa alal ci saw ñaq anfusahum wa amwaalahum inna Allaaha ishtaraa minal mu'miniina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna juróom-ñetti buntu yëpp di leen woor wala saa ñu ko bàyyi jumaa ja kenn julli ci ba takkusaan waaye nag bii nu ko gënal ndax moom moo nu fi ban dugal amina nelen amina ci darajay Muhammadul Amina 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 nelen amina ci darajay Muhammadul Amina. asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy suivre ci chaîne YouTube bi di HK TV ngeen koo xam ci Alimul Khabir TV bu leen fàtte di abonné waaye tamit ngeen di cliquer ci cloche bi moo leen di permettre ngeen di am suñu vidéo saa su ne ñuy ànd ak yéen ci ay émission ci mel ne yóbbalu bis bi Laabiré waxi Serigne Touba waaye tamit jotaayu fàttaliku la télévision islamique suñu diine mooy suñu yitte.